naa ko li tax mu def loolu. ok léegi démb waxam bi yépp da ngeen ci war a mën a déggee ne Mia yàgg na doon victime. yàgg na doon victime ci jëkkër ji. da ngeen ko ciy dégg. mais da ngeen di dégg tamit ne famille bi yàgg nañoo souffrir à cause de gars bi. da ngeen di dégg ne waa ji famille bi yàgg nañoo sonn ci moom. bu ngeen fàttali ko Tange Tandian yàgg na li frère bi wax démb lépp la Tange wax. Tange waxee ñoom dañoo génn weddi ko. dañoo génn weddi ko. ñoom dañoo génn weddi Tange. famille Mia bii ñoo ko weddi. Tange dafa wax lépp te même famille bi ñoo ko yóbbu woon ci Tange même famille bi ñoo ko weddi mais Tange musul fen lii yàgg na. li Tange waxoon yépp ñu weddi ko démb moom la Djiby dëggal. li ma ci intérêt du ñoo ko waxoon Tange ak dañoo weddi li ma ci intéressé mooy constant bi ci communication bi dalay wan benn point bi mooy lan ne fabriqué wuñ dëgg la. den lay wan ne dëgg la. léegi nag No Face mu ni xaaral maa ngi amee woon lii bi naka la tudd dafa wax mu ne Papa Djibril moom Mabo ci boppam moo bind lii mu ne Papa Djibril Guissé mbaa yaa ngi ci jàmm jox naa la rendez-vous demain dinaa la fenloo ak ay preuves je suis vraiment désolé Mia Aïssata Guissé mais bii moom foog ma régler ko. ok bi muy communiquer moom bi mu bindee lii daf na jox naa la rendez-vous demain lii fen ci dëgg la boroom xam-xam yi ñu ne bu subaa ma may la million fen la da ngay ñëw suba mu ne la suba laa la waxoon nga ñëw suba mu ne la suba laa la waxoon mooy li ma leen wax ci communication ne mën nga fen ci dëgg. deme bi tey la bu ko defee wax na dëgg mais bu ko deful xamal ne fen ci dëgg la. ok léegi ci biir texam bi rek dama la bëgg a wan jikkoom ci texam. Papa Guissé mbaa yaa ngi ci jàmm jox na la rendez-vous demain point dinaa la fenloo ak ay preuve. xam nga kuy defante nit koo xam ne dafay defante mën na ñëw na la Papa Guissé bu subaa man jox naa la rendez-vous dinaa la fenloo yow nangam nga xam ne kii day defante mais mu ngi defante ci turu ne moom ku baax la Papa Guissé na nga dem mbaa yaa ngi ci jàmm comme ku indi jàmm teg si na la dama lay fenloo maanaam ci bindam bi rek war nga xam jikkoom. maanaam li mu bind démb bi maanaam bind bu gàtt boobu rek wane na jikkoom munut la koo nëbbu jikko dafa fort. Papa Guissé mbaa yaa ngi ci jàmm jox na la rendez-vous demain dafa def point lum ci tegaat dinaa la fenloo ak ay preuve mu defaat point ñaar jàppal de ñetteelu mu ne je suis vraiment désolé mais Aïssata Mia Aïssata Guissé mais bii moom foog ma rek la ko mu ngi mel ni ku yëg Mia ba tey ku ko bëgg ba di ko jéggalu naan ko bii foog ma rek la ko te yaa ngi saaga magi Mia kilifaam ne di nga ko fenloo mais Mia moom yaa ngi koy jéggalu xool leen manipulation ci texam bi
man la sëriñu nandite bi benn texte bu gàtt wane na jikkoom wane na nim doonee narcissiste wane na manipulation wane na ni Mia doonee victime wane na nim koy jëñëxee ci kaw sénégalais just read his text will show you exactly what has been happening for a very long time. Papa Djibril Guissé mbaa yaa ngi ci jàmm jox naa la rendez-vous demain bu fi yemoon fii bu subaa bu communiqué Papa Guissé day wër pax mum dugg mu ñëwaat ci Mia na ko je suis vraiment désolé Mia Aïssata Guissé mais bii moom foog ma régler ko boo xam ne da nga wax ñu tontu la nga ne foog nga régler ko ñaar laa ci déggee mooy Mia lay utiliser waat di wan askan wi ne dama ko bëgg yërëm ko et c'est pas vrai bii foog ma régler ko mooy ne moom dafa yàggoon a xiif confrontation moom ak famille bi waaye wax bu dofee ngeen nangu koo dégg démb texte bi ñëpp a ngi partagé bu subaa ñu tapoté ñu nangam man dugg naa ci biir texte bi di lire personnalité kan moo bind man message rek boo ma ko bindee xam naa la message rek ak loo mën a bind dinaa xam sa personnalité loolu la xam-xam di jëriñ quand même bi nit ñi di partagé texte yi man maa ngi jël suma temps di lire texte bi bu baax di dugg ci biir ñetti point la ci def benn bu ci nekk état bu boppam mu jël photo Papa Guissé Djibril Guissé bi mu doon live ak man teg ko ca li ma ci njëkk a jàngate rek mooy kon kii mu ngi doon seetaan live bi intéressé na ko te noté na ko kon communication Papa Guissé jàll na ndax moom Djibril Guissé jàll na ndax moom la doon waxal te déglu na ko ok léegi bi loolu passé Mia moom bind lii le 8 mars 2022 ay waaye 8 yi 8 novembre tam xar yi dañuy wuy ji kii borom gétt gi yàlla baax na le 8 mars 2022 à 1h11 kon Mia jàpp na yow rek laay xaar pour mën a tàmbali yow nag laay fenloo suba ak ay preuve maa ngi déglu ñëpp maa ngi jéggalu ñëpp poste Mia bi am na doole de ba pare mu am lu mu fàtt xaw a muuru nii Mia tamit wax na de gis ngeen xool leen ñaari poste yi jël leen dëgg yi maanaam kaay leen ma yóbbu leen ci ñaari poste yi kii dafa wax sans date sans heure sans dara Mia moom fa mu tàmbalee mooy le 8 mars 2022 à 1h11 xam ngeen ne dëgg yi du benn nag yéen tamit déglu leen li maanaam déglu leen ma ngeen mën a xam kii moom daf ne bu subaa dinaa la fenloo ak ay preuve suba bi moom xoolal dama leen mujj yërëm jaabante ngeen Facebook dem ngeen TikTok dem ngeen YouTube fu nekk yéen a ngi wër No Face li ngeen ci bëggoon rek mooy tappoteel ko xam nga ak wax ko mu delloo password mais mënu leen koo gis jaabante ngeen ba wadd man xam naa ne jaabante ngeen wër ngeen am na ci ñoo xam ne dañoo yàq seen nelaw pour bañ No Face waxta duñ ko gis ngeen di wër ba wadd su ngeen demee fii dem Snap xool yónnee waa yow kii No Face waxagul xàmmee naa leen mais communication yi da ngay gis ni Mia nekkee ci dëgg daf ko jox date jox ko heure ok léegi papa kii nu mu tudd yéen sénégalais ya yéen laay waxal man Cheikh Ahmed Cissé maay wax bi Mia waroon a génn No Face dóor ko ba jël siso tagg saagam bi preuve yooyu mu ngi ci man te bis bu génnee dinaa jël suma temps seetaan ko ba mu jeex noté ko benn par benn mais ngel la rek moom bu génnee No Face su bëggee dëgg na wax ne musuma dóor Mia
musuma jël siso dagg saagam bu waxee lii bu ma indiwul preuve yi ma dàq fen ci àddina muy benn. ñaareel ba capture am naa ko man Cheikh Alassane Sène ak No Face ci boppam bi No Face lalee sijaada bi teg kaamili alquran di waat ne dootu dóorati Mia kon confirmé ne daf ko daan dóor ba waat ne du amati moom bu ko weddee man su ma tegul capture bi waxuma dégg naa dama ne maa ngi ko yor man damay xaar rek moom si sa jikko doy na te doo ko fi toroxale moom No Face mu lal sijaada julleekaay ci kanamu Cheikh Alassane Sène mu ngi dund teg kaamili alquran waat ne dootu dóorati Mia capture boobu mu ngi ci sëriñu nandite bi moom rek laay xaar nag mu génn bu No Face génnee rek bàyyi leen ma bu ma kenn yónnee maa leen dàq topp kaa maa dàq seetaan te damay dégg man. beneen bi yow No Face sa petit frère bi tudd Baba Badiane bi Amina di wax yaayam ne suma papa dafa tëddoon ak gelam ci néeg bi enregistrement sa frère Baba Badiane bi muy wax gel bi nan la tudd gel bi kan la ak lan moo xew enregistrement boobu mu ngi ci man nga am sa doom joo wax ne danga ko bëgg ñun ñëpp dañuy dem di laalante ay góor lañu fii Sonko sa dem na dàmpulu ji fi du dara Cheikh Ahmed dem na fi lalu saa génnee vidéo am du dara ay góor lañu mais def ko sa kanami doom manque de respect sa doom la ñàkk éducation pour sa doom la sa petit frère Baba Badiane enregistrement muy expliquer maa ngi ko yor boo weddee circonstance boobu wax ma tegal bu ma ko tegul ma dàq fen ci àddina sa grand frère yow No Face Demba Guissé Daouda Guissé maa ngi jéggalu Demba Guissé Daouda Guissé bi mu demee woon ci bureau PDG mi fi tegoon démb ñëwoon démb di ko jéggalu ci yow rakam No Face li ngay def enregistrement boobu mu ngi ci man xam nga ñaata laa fi wax ñeenti circonstances yuy wane sa jikko narcissiste te am naa double preuve ci lii Mia du wax ndax yaag Mia rek yaa ko dàq wax mais boo nangoo doon narcissiste di oppresse jigéen boo sëyaloon toroxal ba fase ñetti yoon mu bàyyi mu dem àddunaam di dem nga ne du dem Cheikh Ahmed Cissé mooy toog di expliquer benn par benn xam nga lu tax yow li nga bëgg rek mooy manipuler ko jaxase ko àdduna bi ñaari ari rëw ñoo mën a wax Mia dama bëgg mu toog magam li mu doon wax na ko ba pare mbirum internet la ak manipulation dama bëgg nga génn bëgg a yàq Mia ñun ñu defar ko pas pour Mia man Mia du suma woykat du suma xarit mais li Mia di dund yeneen jigéen yi ñu ngi koy dund ci biir loolu laay profito honnêtement di jéggalu àdduna yëpp parce que démb man ku ma xam-xam ne damay kaf mais ni ma doon kafee ci àndalaa beeg Mia c'est pas normal nit bu doonee victime da ngay respecter victime mais doo ci kaf mais nag ku bàyyiwut le motif am bàyyiwut ay dóoram bu kafee dañuy xam ne kii nii la mel mais mënoon na yem ci man te bañ a dem ci moom foofu d'accorduma ak suma bopp démb foofu d'accorduma dama dégluwaat suma life ma ne noonu nandite fii daanu naa jigéen bu ñuy dóor muy dem di ñëw dëgg la suma xalaat maa ko moom mais au moins ma respecter victime bi képp suma kaf ba mu jeex parce que domestic violence du lu ñuy kafe dem moom dama daanu ba wélagu ma xëy woo Mia na ko lii laa constaté ci live bi maa ngi lay jéggalu mu ne ma yow suma sëriñ nga loo def baax na ma woo papa ji bi na ko maa ngi jéggalu ci lii rafetul ba pare mu métti ma daal man du may jël critique kenn maay critique suma bopp loolu moom c'est pas normal démb moom nandite moom foofu moom damaa juum moom foofu moom li ma def dara ci rafetul dara baaxu ci ma accepté ko nag jéggalu Mia ci suuf ñëwaat ci pénc mi wan leen ne